Non pour un troisième mandat. Vous me demandez comme le président Khalatal Sopop, Khalatal Situation B. Vous me demandez que vous le ramenez, que vous le ramenez, que vous le ramenez, que vous le ramenez, que vous le ramenez. Welcome to Gassen, fi moy deuk teranga bo fi diga lo monul xam nga yow teral nga askan pangi joy singugo fi ñaan dañu satti suñu alal ko paré bañ mu ñaaw lu fu amon 2012 xam nga na tay mo ñewat nga fatte ba ngay taxaw pale gis nga dañ ñu waxatal ding fi dige mataloko nga la way delu waxatal sa gis gis mo dal deug me gassan kat fa doosi muccu ki la yalla taal nangu ko muy sa jaam jeunesse bi topo tuñ ko legu sax dañ ay jaam fo na si wewu bay bu jele nguf mo suñu jaam régime dictature ba waxe sax do ne ci jaam senegal metina legu ngou sax dañ kay jaam eh bu topu tendance das sa kat bu election yu jotté yaay xol koy tan lo xam ci ngou bom ni bañ bu yaq lu ci pexé bu dafa metti courant bi dafa ser dund bi dafa ser lu ya sax dafa ser bu ne ya sa gis gis ku wax ñu japp te violé suñu lo wa bok ñu jaay bandé deug bi dafa metti jaay nañu suñu geej imposer sen cœur bu ñu jaay intelligent bu ne ga sa gis gis ku faru super camp roko ñu ba do la mo sim tere bo troisième mandat du fi am président ya ko waxon kon bu jema depp quartier gi président ya ko suñu won luñu takale wad wax waxe du fi ñaari yoon bo amon sa xelu bop peuple bi doyna leçon ak vessel bo am yobu jël lolou solution bare nañ pour wacc ak yow loloy suñu mission dekk bu kenn bu xotul ba para di lacc mandat was bul tit peuple bi ya sen candidat sen baxan nañ ci garné nañ ko dé sa ya jurat mais rew wi mu na baña tak ku bot ko ñu lembu du xex li nga yor jaru ta xef li ngay gagne ngi sa poste amul xet ni bis ba nar na xassaw boy ni force bolé peuple bi ak nerf bi nekkot duñ ci démocratie légui ñu ngi bo ci dictature bi ay diga bor la ñaxu ko def wor la bugu ñu yegg ak yow coup d'état est to our hour dëkk bi dafa metti courant bi dafa ser dund bi dafa ser lu ya sax dafa ser bu ne ya sa gis gis ku wax ñu jappu te violé suñu lo wa bok ñu jaay bandé dëkk bi dafa metti jaay nañu suñu geej imposer sen cœur bu ñu jaay intelligent bu ne ga sa gis gis ku faru super camp roko ñu ba do la mo sim tere bo waxon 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 dara mu fi wuyoy nañu sonu na